أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñoo ngi nuyu mbokki julli ak mbokki taalibe yi di leen ziar bu baax ci weeru koor wi ñu génn. nuyoo bi ak ziar bi ñu koy tàmbalee ci Mawlana Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. di ziare mbokki julli ak mbokki taalibe yëpp. di am mbégte ci ñëw ci suñu barabu bopp bii di alxadimiya di seq ak ñoom jotaay bi nga xam ne dañoo fas yéene mu jëm ci dundu kenn ci gaañu baax ñi nga xam ne suñu borom baaxe woon na ko lislaam waaye baaxe woon ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ñu bokk ci ñi nga xam ne doon nañ ko jàppale ci woote bu am solo bi nga xam ne moom lañ suñu borom baaxee te sëriñ bi indi woon ko kooku di Cheikh Mouhamad Diarra muy moom borom saam ñuy siyaare bu baax ak njabootam di ko tàmbalee ci ki nga xam ne moo jiite njaboot gi di sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Ismaïl di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. kàddu gi nga xam ne moom lañ ci yëkkati it mbokk yi dañoo waxoon mu jëm ci ñu wax aslëf ci fesal taxawaay bi nga xam ne sëñ Maam Mor Diarra borom saam amoon na ko ci woote bu sëriñ bi di woote bu barkeel boobu nga xam ne sëriñ bee ko woote woon muy fële ca Mbàkke Kajoor ci ginnaaw bi mu ci amee ndigalul borom subhaanahu wa taala muy wéy di wéy bañ koy woowee yoonu murit. xam ngeen ne woote boobu sëriñ bi mi ngi ko woote ci Mbàkke Kajoor ci njëlbeenu xarnu fukk ak ñeent ci njëlbeen ka ci la ko woote bi sëriñ bi tëbut tëb rek woote ko waaye da ci amoon ndigalu suñu borom subhaanahu wa taala ni ko suñ Bachir waxee ne xataa fuja bi am dinaal ba ndigal jóge ko ci kaw nag ne ko na yar ñi mu àndal loolu sëriñ bi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne ko na nga yar ñi nga àndal ci yitte ju kawe rabbi asxaabaka bil himma ba wax ca jeex mu woote boobu moom sëriñ bi muy wéy di wéy ba suñ borom tawfeexal ñun ñëpp ñu bokk ci biir woote boobu kon moom la sëriñ bi woote woon moo dem bañ koy woowee yoonu murit muy nga xam ne kon mën nga ne rek mooy yoon wi mu doon moom sëriñ bi ngir yeesal ci diine lislaam ji diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu ne rek dafa amoon yéene yeesal diine yonent bi diine ji nga xam ne mooy diine lislaam te moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon kon loolu mooy cosaanu lu yoon wi ci boppam mooy ndigalu suñu borom la ci sëriñ bi amoon bi mu ñëwee woote ko it moom sëñ bi wax na am na fu ñu ko laaj ne ko yoon wi lu mu doon mu ne yoon wi rek mooy lislaam dëkk rek ndax ca lam ko delloo mooy dëgg-dëgg lislaam ji nga xamoon xam ngeen lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko jàngal saxaaba yi waaye ci ñetti mbir la ko delloo lu ñuy woowee imaan mooy pas-pas bi nit ki am ci xolam lislaam mooy jëf yi muy jëf ihsaan mooy jëmmi jëf yooyu nag nu muy fexee ba mu sell ba dara du lu ci war a dugg du ca dugg yéen sallam bañ ko laajee ci loolu la ko delloo woon sëñ bi bi ñu ko laajee li nga ne lu mu dane woon rek ussu tariqati al imaanu bi tawxiidi wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawufi ne lim nekk lépp ci ñett yooyu rek ci la dellu mu wane ne kon rek li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon rek ci loola ci la nekk moo ko wuy si te ne ci la mu bëgg yoonu murid woowu it am na ay ponk yoo xam ne lépp lu ci jóg du génn ñett yooyu mooy li sëñ bi wax ne al umuru ala salasati aqsaamin al ilmu naafiu wal amalu saalihu wal adabul mardiyu ne mbir mi lim nekk rek moom ñett yooyu la dellu mooy al ilmu naafiu mooy xam-xam bu am njëriñ al amalu saalihu muy jëf ju baax al adabul mardiyu muy teggin yoo xam ne yu ñu gëlëm la ñett yooyu wax dëgg fi la ko sëñ bi fekkoon muy ilmu di xam-xam amal di jëf adab di teggin waaye gis ngeen yooyu mu ci dolli rek tax na ku dégg yooyu di nga xam ne sëñ bi xam na fi mu jëm xam na lim bëggal ko waa këram ndax bi mu nee ilm muy xam-xam da cee teg naafi muy am njëriñ kon am na lu mu bëgg a wax bi mu nee amal muy jëf da cee teg saalix muy jëf ju baax kon am na jëf yu mu génne am na jëf ju tax muy wax bi mu nee adab muy ay teggin donte lu baax la waaye al adabul mardiyu la wax mooy teggin yu ñu gërëm kon am na lu mu bëgg a wax foofu léegi nag taxawaayu maam borom saam ci yoonu murit dañoo façon yéene bu ñu koy waxtaan tey ñu jaare ko ci ñetti ponk yooyu rek bu ci ne ñu wax moom sëñ Mor Diarra nag taxawaay bi mu ci amoon ngir loolu xëy na dina doon ak fàttali ci dundam gu barkeel googu ko suñu borom baaxee waaye dina doon bind ci bépp murit bépp taalibe mu xam tomb yooyu nu mu ci war a taxawee te loolu mooy li ëpp solo sax yaakaar naan ci waxtaan wi ndax gaañu baax ñu mel nii fu ñu leen di waxtaanee rek li ci ëpp solo
mooy ñu xool nuñ mën a jëriñoo ci seenu dund jëlee ci ay bind yoo xam ne danañ mën a jëriñ ci fi ñu toll ci jamono. kon ñu ñëw ci ñett yooyu rek bu njëkk bi di al ilmu naafi'u muy xam-xam boo xam ne bu am njëriñ la. xam ngeen sëriñ bi mu ñëwee li mu fi fekk loolu jërul guddal ndax ñëpp xam nañu ko mooy fi mu fekk jamono fi mu fekk waa jamonoom wala boog ñi ëpp ci waa jamonoom fekkoon na fi ñoo xam ne danañ fës ci li sëñ bi bind tuddee ko xaalu safihun muy rek ñoo xam ne daal soobu ci yoonu yàlla ak wut yàlla ak yu mel noonu ñi ci ëpp ci ñoom taxuñ jox ko yitte loolu mooy mel na mbooloo mi feeñ ci xaalu safihun ak lu mel ne xaalul yarkan te mooy mbooloo moo xam ne xëy na poñatum àdduna mi ak ànd ak buur yeeg bëgg lu ñu am loolu jox nañ ko yitte ñoom it loolu it dana feeñ ci xaalul yarkan ak lu mel ne ilhamu salaam ak yu mel noonu nga xam ne ñoo xam ne bàyyi nañ xel buur yeeg tubaab bi sëñ bi mu fekkee lu mel noonu xamoon na ne ngir yoonam wi mën a fes wootam bi jàll faaw mu jaar ko ci xam-xam moo tax bi mu ñëwee moom ci boppam li mu njëkk wax mooy jumtuwaay bi muy jëfandikoo di ci jihaati mooy xam-xam mooy inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu ne xam-xam ak ci jikko yu rafet ci lay jihaatee loolu kon mooy fésal bu baax solo si nga xam ne xam-xam am na ko ci yoonu sëriñ bi te mooy nee na jumtuwaay bi muy jëfandikoo ngir jihaat ci mooy jëmi xam-xam ak li xam-xam di jur te mooy jikko yu rafet kon loolu fésal na bu baax solo si nga xam ne xam-xam am na ko ci biir yoonu ci boppam ay yu bari yi ci sëñ bi wax ci jëmmi ilmu naafi' mooy lan soññu murid yi ci nañ dem jàngi ne leen dinaa leen warlul ne li ma leen di jàngaloo la ca jiitu muy xam-xami diine dinaa leen ci bindal ba tey ji fekk nañ sëñ bi bind lu ëpp fanweeri téere xam-xam yoo xam ne njaboot gi rek la ko bindal ak bépp jullit bu bëgg loolu kon di fésal xam-xam solo si nga xam ne am na ko ci biir yoon wi soññu murid yëpp ci nañ dem sàkku ji xam-xam waxit xam-xam bu am njëriñ li muy jural nit mooy dina defar jikkoom dina defar digganteem ak boromam dina tax mu doon jullit bu mat sëkk li ko suñu borom doon doyee taxawaay boobu nag la jullit ñi war a am ci xam-xam yemut ci loolu sax moom sëñ bi waaye wax leen ne leen xam-xam bépp bu am njëriñ rek nañ ko sàkku waaye tàmbalee ko ci xam-xam yi diine nag dolli ci it wax leen li nga xam ne moom la ñu war a jublu bu ñuy sàkku xam-xam mooy nañ dañu réer nañ fexe ba liñ xam ñu jëriñ ci jaam ñi nañ fexe ba dundal xam-xam nañ fexe ba lañ xam ñu di ko jëfe loolu mooy xam-xam bu am njëriñ ci biir yoon wi bu ñu xoolee sëñ Mor Jaara taxawaay bi mu ci amoon dañuy gis ne moom suñu borom baaxee na ko ba mu ne bëri rek ba mu feeñee jamono ci wàllu njàngam xam ngeen li ci ëpp mi ngi ko jàngee ci ay waajuram diggante waajuram bu góor rawatina ni yaayam sëñ bu soob mi nga xam ne li ëpp ci am njàngam ci moom la ko jëlee ñàkkut sax lu mu jàngee ci maamam soxna Asta Walo mi nga xam ne moo jur mooy waajur soxna Jaara ak barab yu bari rek fu mel ne Mbàkke Bawol ca sëñ daara sëñ Balla Jatara sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe sax am nañ jàpp ne jàng na ci moom dara ak ñu baree bari ñoo xam ne jaar na ci ñoom ba mujj nekk borom xam-xam dëgg borom xam-xam boo xam ne bokk na ci ñi ñuy tudd saa bu ñu tuddee xam-xam bi loolu amee nag moom sëñ Mor Jaara bi yoon wi ñëwee it am na taxawaay bu am solo bu mu ci am ndax tey bëri na ay borom xam-xam yu mag ci suñu yoon ñoo xam ne jaar nañ ci moom mu jàngal leen mooy kon li sëñ bi waxoon ne na ngeen fexe ba dañ ak réer moom bi mu dañee ak réer fexe na beneen bi ci topp mooy ndax sëñ bi li mu waxoon mooy na ngeen fa awwaluha al xuruju min dalaali na ngeen génn ci réer wa saani nafu xalqi zil jalaali ñaareel bi mooy na ngeen ci jëriñ mbindee fi suñu borom yi saalisu al ihyaau lil ulumi ñetteel bi ngeen dundal ci xam-xam wa raabiu al amalu bil ulumi ñeenteel bi mooy li ngeen xam ngeen di ko jëfee sëñ Mor Jaara ñeent yi bu ci nekk fees na ci lool bi mu demee ba dañu réer dañal nañu bari ci ak réer muy ñaareel bi nga xam ne tey bëri na ñu dañ waxuma ñu dañu réer waaye ñu nekk ay dëgg borom xam-xam ci yoonu ñoo xam ne jàngal na leen lu bare bari ci xam-xam ci moo xam ñoo xam ne ay rakki sëñ bi lañ moo xam ñoo xam ne ay doomi sëñ bi lañ wala ñu ay doom ci sëñ bi rek maanaam li ma bëgg a wax mooy ñoo xam ne ay doom lañ ci moom sëñ Mor Jaara ci ay borom xam-xam yu mag ci yoon yoo xam ne sëñ Mbàkke Buso jël na ci moom dara sëñ Cheikh Buso magi sëñ Mbàkke jël na ci moom dara doomi sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu jël nañ ci ñoom sëñ Fallu ak sëñ Moodu Musaa rakki boppam yi ñoom maam Cheikh Anta ak sëñ Afiya ak ñooñu ak ñu baree bari mbooloo mu bari ñoo xam ne jàngee nañ ci moom nga xam ne kon liggéeyal na yoon bu baax a baax ci xam-xam boobu noonu mu tasaare ko ci ñu ko tasaare yemutoon rek ci tasaare ko waaye tasaare ko ci ñoo xam ne tasaare war nañ ko bu baax a baax ginnaaw bi loolu kon fes na bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne moom sëñ Mor Jaara amoon na ko ci xam-xam ci moom ci boppam ni mu nekkee woon borom xam-xam bu mag waaye ni mu ko tasaare ci njaboot gi waaye daara yu baree bari yoo xam ne samp na ko ci réew mi ñu baree bari dañee fa ak réer ngir mën a dund seenu njullit ak seenu taalibe loolu kon taxawaay bu am solo la boo xam ne am na ko ci biir xam-xam boobu noonu di xam-xam bu am njëriñ waaye fexe it ba li xam-xam di jur feeñ ci boppam waaye feeñ ci mboolem bindeef yëpp kon daara yooyu mu samp ihya loolu am na ci muy ñetteelu bi sëñ bi waxoon na ngeen ko jublu mooy dundal ci xam-xam wa raabiul amalu bil ma'lum mooy li ngeen xam ngeen di ko jëfe loolu ci moom la dëppee ndax ku ne xam ne moom li mu gën a fese dëgg-dëgg sax sëñ Mor Jaara mooy ak mën a jaamu yàlla ak jikko ju rafet ak taxawu njaboot ki kon loolu fees na ci bu baax taxawaay bi nga xam ne
am na ko ci xam-xam boobu ci biir yoonu murit dëkk yooyu mu fi sancoon yu bari ngir jàng ak jàngale ba tey jii taali jàng ya fayuñu kon taxawaay bi mu amoon ci xam-xam bés na loolu kon ci liggéeyal na lu bari yoonu murit ci wàllu al-ilmu naafi' ñaareel bi di al-amalu saalih te mooy jëf ju baax mooy rek jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala li nga xam ne moo ñu fi ba te xam nga ne loolu sëñ bi tudd na ci lu ne ci soññu taalibe yi ci ñu fonk jaamu yàlla gis ngeen doy na ci rek li muy wax ne tallaahi laysa yanfa'u shakhsa ghadan 'inda hululi ramsihi ghayrul huda sëñ bi ne giñ naa ne jaam bi dara du ko jëriñ bu ëllëgee bu duggee ci biir bàmmeel lu dul jëf ju baax joo xam ne jëfoon na ko bi mu nekkee ci kaw suuf am na feneen fu mu wax sax ne rajaaw jannatin bi la taati bi sunnatin maahi gururun yaati yaakaar aljanna te jaarewoo te jaamoo yàlla ci yoon bi ko yónni sam jàngale képp ku ko jàppit mi ngi ci ak waru gu mag goo xam ne bis dana ñëw mu xam ne dafa waru kon sëñ bi junjoon nañu ne suñ borom la mu waxoon yónni sallam te mooy lu waaye jëf mu fay ko loolu suñ borom jugu ci du ci mës a jug mu ko loolu it sëñ Mor Diarra am na ci taxawaay bu am solo ci biir yoonu murit woowu noonu yoonu murit wi ñu nekk te mooy jëf ju baax mooy jaamu yàlla soobu ci ak sóob ci ñu dul jeex bi ngeen gis ngeen ak moom ak jaamu yàlla moom ci jëmmi boppam rek ma nga ko jëlee ci ay waajuram ndax gis ngeen sëñ Bassirou ni mu ko nettalee ne seen waajur daana wax lu bari ne inna min da'bi saalihiina xiyaamal layli ne gaañu baax ñi kat bokk na ci si liñ daan def mooy di taxawal guddi xam ngeen sëñ mag bi sax nee na moom bi mu ko njëkkee dégg guddi ga ca topp guddi ga ca jiitu rek dafa fanaane taxaw daanaka bu taxawee ba sonn ndox ndax ba mu déggee ñuy wax taxaw guddi dafa foogoon ne taxaw lañ ci jublu rek ginnaaw bi la doog a xam ne ay jullee ak jàng alxuraan yooyu lañ ci jublu loolu xam ngeen def na jeexit bu baax ci sëñ Mor Diarra ndax bokk na ci ñi woowe fursaanul layl ñi sëñ Bassirou di woowe fursaanul layl taxawkati guddi yi ci yoon wi ñu nekk sëñ Mor Diarra ci gën a fës la bokk ndax sax na ne guddi gu jot daana julli téeméeri rakka naafilaa ko te loolu yàqalu ko dara ci jaxasoo bi muy jaxasoog nit ñi yàqalu ko dara ci ni muy taxawoo njaboot gi yàqalu ko sax ci ña fa daan nekk dog yi mu leen daan jox ñu di ko def ci ay jaamu yàlla guddi gu ne kon loolu di fësal bu baax it ne wàllu jaamu yàlla googu loolu ay waajuram doon leen ci yar def na jeexit bu baax ci moom sëñ Mor Diarra mu fonkoon loolu li ñuy wax guddi àjjuma yi nee nañ guddi gu àjjuma ku jot mbooloo mi daan nañ daje ci këram mu waajal leen ay xéewali bernde yu am solo buñ ko waajale ba mu jox leen ku ne ay dog yoo xam ne dañ koy fanaane doogale moom ci ay naafilaam ak i xala ak i munaajaatam ba fajar jot mu ñëw ànd ak mbooloo mi ñu julli kon loolu it ku fesoon la ci daa sóob nit ñi ci jaamu yàlla googu noonu laylatul xadr ak gàmm moom day mel ne loolu moom mooy bis yi mu gënoon a ràññikoo ci daa ko woote yoo xam ne daana ko woote yu mag ci fii ci Mbàkke Bawol mbooloo mi daa ko fekk si jamono ju ne kon loolu it di fesal bu baax taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci biir fonk jaamu yàlla googu noonu xam ngeen amalu saalih googu nag ci biir yoonu murid bëri na yoo xam ne ci lay dugg lépp lu jëm ci xeeti jaamu yàlla ci lay dugg moo xam lu jëm ci tarbiya muy suluk ci yoonu suñu borom lu jëm ci xidma lu jëm ci kasbul xalaal yooyu yëpp dañ koy dugal ci biir amalu saalih googu noonu rek yooyu mën nañ ca jaar bu gaaw rek boo xoolee tey lu mel ne tarbiya ak tarxiya sëñ Mor Diarra daan lu bari sëñ bi daana ko defloo ci njaboot gi ñoo xam ne moo leen di tarbiya ak ñoo xam ne moo leen di tarxiya ci lu baree bari xam ngeen yoonu murid loolu mooy cosaanul mbir mi ci boppam mooy nag wut yàlla te da ko jaar ci sóobu yoonu sufiyanke yi ba gis ngeen jumtuwaay yi ci gën a fes fi mu ne yi fi sëñ bi ba bokk na ci lu mel ne alwirdul maxuus gi ak xasaayitam yi nga xam ne képp ku bëgg a sóobu te bëgg a jaar te yoon nga àgg ci dëkk ba ñooy yi gën a gaaw ngir nga mën a àgg ci dëkk ba sëñ Mor Diarra taxaw na ci taxawaay yu am solo xam ngeen moom ci boppam rek alwirdul xaadir yi la yoroon laata yoonu murid yi di ñëw waaye keroog bi sëñ bi jotee ndigal li ba mu koy yónnee ba mu jaayanteeg moom sëñ bi da koy daal di yeesalatal wirdul xaadir boobu nga xam ne moom sëñ Mor Diarra mi ngi ko jëlee woon ci ay waajuram tàmbalee ko ci nijaayam sëñ Bousso bi nga xam ne moom mën nga ne daanaka li ëpp ci njàngam sëñ Mor Diarra moom la ko jàngee moom la ko waajuram joxoon sax nag moom la féetee loon moom sëñ Bousso bi moo nekkoon lépp sëñ Mor Diarra sëñ bi daal féete woon ak waajuram mu góor moom sëñ Mor Diarra mu féete ak sëñ Bousso bi wirdu woowu xam ngeen sëñ bi yeesal na ko wirdu xaadir bi wirdu maaxuus génnee ca gànnaar bokk na ci ñi ko sëñ bi njëkk a yónnee mu jot ci fii ci Sénégal ngir di ko jëfandikoo ak di ko jox njaboot gi ba ñenn ci suñu maam yi sax am na ci ñoom ñoo xam ne am nañ loolu sëñ Mor Diarra yoroon ci alwirdul maaxuus bu yàggul sax rek njaboot gi yor nañ ko ñoom waa Mbàkke Xewar googu yor nañ ko loo xam ne sëñ bee ko joxoon sëñ Mor Diarra boole ko wirdu maaxuus gi sax di wane rek ne daanañ jëflante bu baax a baax ci anam googu ci ñoom ñaar waaye noonu mu ko doon jëfandikoo moom sëñ Mor Diarra noonu la daan soobee nit ñi ci loolu nga xam ne tey bari na yu baree bari yu mu jox njaboot gi ci yoo xam ne ci ay turi yàlla ak yoo xam daan leen ci tarbiya ñu daa ko jëfandikoo loolu ba léegi mi ngi ci njaboot gi ñu di ko jëfandikoo loolu di wane ne daana liggéey bu baax a baax ci njaboot gi ci di leen sóob ci yoon yàlla ak ci wàllu maarifa ak ci wàllu irfaan sëñ Bousso bi mii ñu bari ci njaboot gi mu àndaloon
sëñ Mor Jaara joxoon féetale woon na ko ñoom keroog bi muy ñëw fii ci Mbàkke Bawol mu di leen jàngal ak di leen yar di leen tarbiya bi yoonu murid ñëwee ñu ànd dugg ci biir yoon woowu noonu mu weccu noonu kon nit la koo xam ne nekkutoon yamutoon ci nekk cheikhu taalim waaye nekkoon na cheikhu murabbi nekkoon na cheikh boo xam ne maanaam nekkoon na cheikhu taalim nekk cheikhu tarbiya nekk cheikhu tarqiya ñett yooyu yëpp suñu borom baaxewoon na ko ba sëñ bu mag radiyallahu anhu sax daana jël ñu bari ci njaboot gi nga xam ne ñoo ko wuy si woon di leen yebal ci sëñ Mor Jaara ñu def fi ab diir bu yàgg di fi tarbiya wu mu di leen tarbiya di leen tarqiya ba saa bu noppee ci ñoom yebal leen ñu doog a dem ci sëñ bi loolu xam nañ ci ay misaal ñu baree bari ci ay kilifa yu mag ak ci njaboot gi ñu baree bari ñoo xam ne sax xëy na seeni tur tasaaroo ci njaboot gi ñoo xam ne sëñ bu mag bi daana leen fi yebal ñu def fi diir bu yàgg ñoo xam ne léeg-léeg sax ñu def fi diir boo xam ne dana ëpp at wala nangami at loolu kon di fësal taxawaay bu am solo boo xam ne moom sëñ Mor Jaara amoon na ko ci wàllu tarbiya ak tarqiya ci biir yoon wi ñu nekk muy yoonu murit li nga xam ne mooy cosaanul yoon wi dëgg-dëgg te nga xam ne ab taalibe mënu ko ñàkk mooy alhimma mooy yitte ju kawe nga xam ne sëñ bu mag bi ci boppam sax moom ci loolu la nekkoon bañ ñëw ne ko rabbi ashaabaka bil himma loolu sëñ Mor Jaara fesoon na ci bu baax a baax am na ci taxawaay bu am solo yitte jooju nga xam ne rek moom la ñu waxoon sëñ bi ba sëñ bi wax ne murit bi daa war a fexe ba yitteem yam ci ne lépp lu muy def suñu borom rek la cay wut muy isil muridu laa yuridu abada ghayra rida rahmani haysu qasada ndax murit bi moom day fexe ba foo ko fekk rek ndigal ngërëmu suñu borom rek lay wut subhanahu wa taala te loolu mooy mu jël yitteem yëpp aj ko ci ëllëg dara tey fii bañ koo tax a jóg ba lu muy yëngu fii sax ëllëg la cay wut ngir di ci wut ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala maanaam mu gëm ne suñu borom dañ ko wut ci fu ne di ko wut ci lu ne di ko wut ci nu ne di ko wut ci ku ne loolu sëñ Mor Jaara fes na ci bu baax a baax ndax suñu borom defal na ko ci tawfeex yitte ju kawe mi ngi yem ci mboolem yi nga xam ne mooy aada yi ñu xamul mu dagg ko te teg ngërëmu suñu borom kooku rek maanaam loolu sëñ bi wax ne isil muridu laa yuridu abada ghayra rida rahmani haysu xasada loolu sëñ Mor Jaara jëmmal na ko bu baax a baax a baax ndax askan wi mu bokk mooy li muy firi mooy murid bi dëgg-dëgg du wut lu dul ngërëmu suñu borom ak fu ñu ko mën a fekk li nga xam ne moom lañ miin rawatina ci askanu Mbàkke yi mooy képp koo xam ne da ngaa mag yaay jiite loolu lañ xamoon ci askan wi ba bi sëñ bi woote looloo fi xew ci sëñ Mor Jaara lañ xamee mu tàmbalee ci yow nga wëlbati ko topp ci sa ginnaaw rek loolu suñu borom baaxee na ko ba bi sëñ bi ñëwee ak li mu indi nga xam ne mooy ak suñu borom la goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem moom li sëñ Tuubaa indi ci la wëlbati ko topp ci ginnaaw sëñ Tuubaa suñu borom tawfeexal ko ci tawfeex jooju noonu kon loolu dina fésal bu baax it yitte ju kawe yi nga xam ne moom la sëñ bi daa woote ci la nekkoon bañ ko ne lii nga nekkoon far ci woote loolu fes na ci dund sëñ Mor Jaara bu baax a baax a baax ndax gis ngeen mën nañ ne rek diggante sëñ Mor Jaara ak sëñ Tuubaa mën nañ ko jàngatee ci diggante Seydina Abbas ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy mbokkam njëkk a feeñ Yonent bi sallam ci lu man ñetti at keroog biñ ko laajee ne ko yaa Yonent bi sallam ku mag dane wulitu qablahu wa huwa akbaru minni maa ko njëkk a feeñ jamono waaye moo mag nag gis nga yooyu teggi nanguutu wax sax ne moo mag Yonent bi sallam waaye day mel ni sëñ Mor Jaara gisin woowu rek la amoon ci sëñ mag radiyallahu anhu mooy dafa gis ne ci aada nii moo ko njëkk a feeñ jamono waaye kilifteef gi dëgg-dëgg da koo jébbal sëñ mag bi donte sëñ mag bi daan na ko sàmm ci moom it ci ay taxawaay yu am solo te li ci gën a yéeme sax mooy Seydina Abbas ñetti at yooyu dox diggante ma Yonent bi sallam ñetti at yooyu ñoo dox diggante sëñ Mor Jaara ak sëñ Tuubaa fi mu ne radiyallahu anhuma loolu kon di fësal bu baax ne yitteem ju kawe mayeen na ko ba aada yi lépp mu teg ko jëm ci li nga xam ne rek mooy suñ borom mi nga xam ne lu ñuy wut la te suñ borom baaxee na ko mu am ko ci ameen gu kawe kawe gis ngeen woote bi ko sëñ bi woote wax nañ ne ba ko sëñ bi jotee ndigal laata muy dajale njaboot gi yónnee na ci sëñ Mor Jaara ab bataaxal di ko wax ndigal li fi ñëw ak woote bi da ko tàmbalee ci waa këram maanaam ay mbokkam te sëñ Mor Jaara ci jiitu nee nañ bataaxal ba mu ko yónnee da ko wëlbati daal di bind ca ginnaaw wax ko ne ko mi ngi jaayante ak moom ànd na ci woote bi te mi ngi diglu ndigal moom njaboot gi fi ne ca saase nga xam ne wax nañu sëñ ba mu ñëwee da caa bég lool sax wane ne daanaka da xeetu listixaar la woon boo xam ne xamee na ci ne lépp dina baax ndax bi mu sëñ Mor Jaara mi mu njëkk a yónnee ak fi mu ko féete nangu na te dugg na ci mbir mi mu daal doog a woote mag bi loolu dina fésal bu baax ndimbal lu ko suñ borom defal moom sëñ Mor Jaara ba mu mën a taxawaay boobu noonu ci koo xam ne yéen a bokk ñaari waajur yéen nga jàng bu baax doon dëgg borom xam-xam wax nañ ne sax am na lu sëñ bi jàngee ci sëñ Mor Jaara am nañu wax loolu xëy na mu nekk Saalum wala muy biñu nekkee ci Mbàkke Bawol ci ci waa Njatara ci daara jooju waaye li ci mën a fes rek li ci mën a am rek di wane ne am na ndimbalul bu baax suñ borom ci loolu noonu ndax loolu moom yombut sa rakk ji nga bokkal ndey ak baay nga wëlbati ko toppaat ci ginnaawam loolu ndimbalu suñ borom ngay maanaam ak doon ko defaru dëgg defaru doog a nang loolu doog a mën loolu rawatina boo nekkee ci askan woo xam ne li ñu leen xamee woon mooy ki mag mooy jiitu ba bi sëñ bi woote loolu moo fi xewoon waaye sëñ bi nag bi ñëwee daa indi leneen moom lu bokkut ak li ñu xamoon moom muy may suñ borom gi nga xam ne am na fu mu tàmbalee te amul fu mu yem kon taxawaay boobu sëñ Mor Jaara amoon na ko ci wàllu himma li nga xam ne it mooy xidma
nga xam ne moom ci la murid yëpp di rawante sëñ Mor Jaara taxawaay bu am solo boobu la ci amoon nga xam ne moom xidma mooy rek lépp lu nit ki di def mu di ko def te di ci wër rek jëmmi suñu borom subhanahu wa taala maanaam lépp lu mu defal moroomum jaamam ci jariñ ko waroon cee xalaat leen waroon cee mën a am leneen wutu ci loolu ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala xam ngeen loolu mooy dëgg-dëgg yoon wi sëñ bi ci boppam rek moom li ko suñu borom tànnal mooy mu nekk abdullahi nekk xadimu rasulihi sallallahu alayhi wasallam kon xidmakat bi gën a mag ci yoon wi moom mooy sëñ Tuubaa ci boppam samay te ni xataan bi abdikal xadim yow suñu borom yaa ma tuddee ci lu wér ma nekk al abdul xadim loolu ci sëñ mag wax bari na mu doon lu yoonu murid daan jëfandikoo daa ci tarbiya doon lu mu daan jëfandikoo daa ci dagg barrage yi nga xam ne moo dox ci diggante njaboot gi ba ñëpp rek def seen diggante def ci seen xel ci ne suñu borom moom lu ñuy wut rek la waaye du ci ay askan du ci ay sant du ci ay giir du ci ay melo loolu sëñ Mor Jaara liggéey na ci lu baree bari waxtu waa nga xal waaye mën nañ ne xidmaal na ay waajuram ci boppam tàmbale ko sëñ Bousso mi nga xam ne moom la ko waajuram joxoon féete ko ci daara ja ba bi mu nekkee mag nee nañ moo ko féete ci wàllu njàngale ba ñu bari ci njabootu sëñ Mor Jaara tey sax seeni maam sëñ Bousso moo leen boole woon ak sëñ Mor Jaara ca Saalum ba mu fa jógee di ñëw fii ci Mbàkke Bawol nga xam ne looloo waral sax sëñ Mor Anta Sali bi muy génn jamono fekku sëñ Mor Jaara Mbàkke Kajoor ndax moom sëñ Bousso bi la nekkaloon ñëw nekkoon fii ci Mbàkke Bawol moo fi jiit sëñ Bousso bi tuuti kon daana xidmaal ay waajuram xidmaal na jëmmi xam-xam rek ci jàngal ñu dul jeex sampi ay taali daara yoo xam ne taali jàng yoo xam ne ba fii ñuy waxee nga xam ne ëpp na téeméer at ginnaaw bi mu fi jógee léegi ba léegi taal jàng yooyu mi ngi tàkk loolu ci lim xidmaal xam-xam ci la bokk daal na xidmaal sëriñ bi ci di ko jàngalal njaboot gi daana ko xidmaal ci di ko yónnee ay addiye bu baax a baax daana ko xidmaal ci wooteem bii mu indi mu di ko défendre ak di ko leeral nit ñi nga xam ne xamuñu li mu doon dëgg-dëgg loolu sëñ Mor Jaara am na ci taxawaay yu am solo ci fësal lii sëñ bi indi ci ne ak mbaax képp la ci ñi nga xam ne réeré woon nag ci di leen wan ne leen kii de lii mu ne bu ngeen ko xamoon da ngeen rafet bu baax njort ci moom te di ngeen ko ci jàppale jamono ji sëñ bi nekkee fii ci Mbàkke Bawol nga xam ne yëngu yu bari woon na lool ci diggante njabootuk sëñ bi ak ñenn ci waa Mbàkke loolu sëñ Mor Jaara am na ci taxawaay yu fës yoo xam ne saa bu yëf yi taraan ci moom la ñuy dellu buñ mënta dem ci sëñ bi ci moom la ñu ñëw buñ ñëwee mu daal di am ci taxawaay yu am solo yoo xam ne yenn détails du neex a dugg waaye rek jiggante boobu liggéey na ci lu am solo ci fësal li sëñ bi indi woon dëgg lu mu doon ak defar diggante murit yi ak ñenn ci ñi nga xam ne amoon nañ ak réeroo seen diggante ci biir waa ci Mbàkke gi bi ñu fi nekkee ndax li sëñ bi indi woon mu yoonu tarbiya soobu gi ñu nekkoon ñoom majaas yi bi amoon ci seen biir ndongo yi loolu taxoon na mbooloo mi bëri woon nañu ko réere woon sëñ Mor Jaara amoon na ci taxawaay yu am solo ci fësal lu wootef sëñ bi ba ci daalul mën naan gis ngeen jamono jooju ni xew-xew yu méttee woon am na ci yu ñu woowoon sëñ bi yoo xam ne bi ñu ko woowee sëñ bi amul ndigalul borom ci dem wuy ji te du def lu mu amul ndigal borom am na ci yoo xam sëñ Mor Jaara mooy dem sax wuy jil sëñ mag bi ñu ci turam ba sëñ bi muy dem di wuy ji mbaaxaan ci méral ci woote bu siiw boobu ak ya ci xew yëpp jorul dugg ci yenn détails sëñ Mor Jaara keroog bi sëñ bi dem ñoo ànd ñoom ñaar mu gunge sëñ bi loolu di fësal bu baax it ne saa yu yëfi taraan rek daana ci am taxawaay bu am solo ba ci murid yi sëñ Mor Jaara di dalal seen xel jamono ju ne ba ci biñ nekkee Tuubaa nee na daana fa ñëw léeg-léeg dajale mbooloom ci jamono sëñ bi nekk ci xalwaam yooyu nga xam ne du bëri lu muy génn ci ne leen kat na ngeen xam ne sëñ bi lii mu ne lii ngeen di wusi ci moom muy nga ak teex am na alaxira dajale wu leen fi ba pare dem di ko wuti waaye da ko am ba noppi doog leen fee dajale kon daana dalal murid ak di namma seen pas-pas ni nga xam ne sëñ mag daan def fu mu leen dajalee ne leen saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine sëñ Mor Jaara daana ñëw ne leen bu fi sëñ bi newut ne leen na ngeen xam ne sëñ bi dajalewu leen fi doog a wuti lu mu leen jox waaye li ngeen di wusi ci moom da ko am ba pare doog leen fee dajale kon loolu it daana ko liggéeyal sëñ bu baax a baax ci wooteem bii mu di ko défendre di ko leeral dëgg-dëgg waaye njaboot gi it muy dalal seen xel ak di namma seen pas-pas bu baax a baax daan na xidmaal sëñ bi ci léeg-léeg buñ ko gisul sax mu wut ñu ko wëri loolu sëñ Mor Jaara daan na ko def bu baax a baax ba ci am na yoon woowu nga xam ne bi sëñ bi nekkee Mbàkke sëñ Basiru nettal na ko ci Minanul Baaxil Xadim bataaxal boobu nga xam ne sëñ bu soobee sëñ Mor Jaara dañ ko bindoon ngir jàpp ne sëñ bi dafa dem ko Cheikh Sidiya di ko yónnee ci ne ko bu ñëwee na fexe ba mu ñibbisiwaat waaye bu mu ko ba mu dem mu jàll Màkka ndax jàpp nañu sëñ bëggoon naa dem Màkka boobu donte bataaxal sax mujj dem waaye bataaxal bi mi ngi ci njaboot gi tey boo ko gisee da cay fes bu baax rafet njortu goo xam ne amoon na ko ci sëñ bi ak xam gum xamoon lim nekk ne ko sëñ bi moom xam nañ ne fu mu ne yàlla rek lay wut ci yàlla ne te du génn ci lu dul wut yàlla loolu di fes ne teel nañoo xamit sëñ bu mag bi lii mu nekk lim doon dëgg-dëgg daana ko xidmaalit ci di ko wuutu ci këram gis ngeen sëñ Modou Moussa bi muy feeñ jamono yooyu yëpp taxawaay yi nga xam ne sëñ bu soobi ak sëñ Mor Jaara amoon nañ kon mbiri kër gi ci boppam sëñ bi bu nekkaan ci xalwaam yeeg yooyu daan na ko ci xidmaal bu baax a baax moom sëñ Mor Jaara ak it rek di jàppale njaboot gi ci lépp loo xam ne sëñ bi war na leen faa féete kon yooyu yëpp dina fësal xidma gi nga xam ne daana ko xidmaal sëriñ bi radiyallahu anhu ak yu dul yooyu yoo xam ne yu baree bari la daana ko xidmaal it bu baax ci moom sëñ Mor Jaara ci daana ko xidmaal sëñ bi ci
di fexe ba njaboot gi mu leen taxaw. xam ngeen bokk na ci nee na yëm gënoon a bëgg mooy joxe aw ñam. am na bis sax ñu koy wax na ko yow ko nit ñi nee nañ da ngaa mën a jokkoo mbokk da ngaa mën a dimbalee da ngaa mën a julli da ngaa mën a woor da ngaa mën a joxe ñam da ngaa mën a lu ne wax ko yu bari mun leen waaw yii de baax na waaye yi ngeen wax de bi ma ci gënal mooy joxew ñam boobu moom mooy bi ma ci gënal. xam ngeen sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne l'islam gi ci gën bañ ko laajee mooy ngay nuyoo di jokkoo mbokk te joxe aw ñam. joxe ñam xam ngeen lu am doole la te Sëñ Mor Jaara nee na mboolem moom luñ ko waxal ci lu baax la ko ci gënal mooy loolu. kon loolu daan na ci xidmaal l'islam gi daan na xidmaal murid yi sax di leen dimbale ba gis ngeen mesere gi wax nañ ne Sëñ Mor Jaara bi mu ko sancee keroog at moomu def na képp ku fa sanc si képp ku fa toxu si dundub at moo la koy amal dundub at mooy Sëñ Mor Jaara ku suñ borom defaloon barke la amoon na barke macha allah waaye daana ko delloo ci njaboot moo tax gis ngeen bi mu fi jógee xeeti marché yi ñu ko defal muy rakkam yi ñoom maam Thierno ak sëñ Cheikh Coroog ñoom ñëpp waaye wala doomam yi sëñ Fallou sëñ Modou Moussa sëñ Mor Roqe bu sumi jarbaatam ñoom sëñ Massamba ñoom ñëpp sëñ Baara koo ci dellu sëñ Modou Bousso mu sëñ Bakki Bousso koo ci dellu da ngay gis ne day wax kilifa gu mag gu uufoon ñëpp jóge na fi tey fu njaboot gi jëm ci kii nga xam ne saa buñ jàqaan ci moom la ñuy dal kon xidmaam ci li ñuy wax nafool xalaayiq fes na bu baax moom Sëñ Mor Jaara ci taxawaay boobu nga xam ne amoon na ko ci yoon wi ci daan xidmaal sëriñ bi ci boppam di xidmaal lislaam gi di xidmaal yoon wi ci xam-xam ci taxawu njaboot gi ci dimbali leen ak sëñ bi nag di ko féete ci mbiri boppam ci boppam moo xam ci yoonam mi la moo xam ci taalibeem yi moo xam ci njabootu boppam gi la kon loolu it fes na ci bu baax Sëñ Mor Jaara taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci xidma li nga xam ne mooy kasbul xalaal te mooy fonk liggéey nga xam ne sëñ bi àggoon na ci wax ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami ne sàkk lu leew farata la ci bépp jullit loolu Sëñ Mor Jaara amoon na ci taxawaay bu am solo ndax yoonu murid moom yoon la boo xam ne day jàngale ne li nit ki mën a jaar ba moom boppam sàmm diine mooy mu liggéey di daan dooleem ba am lu mu sàmmee ak njabootam sàmm ci ngolam gis ngeen sëñ bi keroog bi muy dajalee xaalisu jumaay Tuubaa ji bi mu noppee li mu wax mooy saa bu ngeen amatee lu mel nii da ngeen def lu mel nii ndax su ngeen ko defut mooy dajale seen alal su ngeen ko defut ku leen warta sañal dana leen sañal te ku leen warta mënal dana leen mënal te ku leen mënal dana leen sañal te bu loo nee ku leen warta sañal dana leen dugal ci lu leen warta dugal nga xam ne yoonu murid yoon la woo xam ne comme dafa gëm ne ngeen nga moom sa bopp da ngay mënal sa bopp waaw moo tax gis nga sëñ bi ne leen bu ngeen defee nii fu seen doole yam ngeen yam fa te xaar yàlla te xam ne see ya'lullahu ba'da seen yusra ci la yoon wi jaar ba ginnaaw bi lépp luñ yëkkati rek ci loolu lañu koy yëkkatee ba ci jumaa ji sëñ Mouhamadou Mountakha wootee ci fan yi ñu jàll rek gis ngeen ci loolu na ko wootee mooy murid yi ku ni indi addiyaam ñu ñaan mu àgg ak jàmm ci barke borom Tuubaa ci teewaay moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ak njaboot gépp kon yoonu murid yoonu liggéey la yoon la woo xam ne xamuñu bàyyi ko dañuy liggéey waaye xamuñu bàyyi ko Sëñ Mor Jaara amoon na ci taxawaay boobu noonu ci kasbul li ñuy wax kasbul xalaal nga xam ne sëñ bi du ko woowee amal muy liggéey waaye sàkkul leew la ko woowee kasbul xalaal iltimaasul xalaal ak talabul xalaal loolu it Sëñ Mor Jaara amoon na ci taxawaay bu am solo waxtu waak ñuy def waaye doy na ci rek ñu tudd dëkk yi nga xam ne sancoon na ko sanc koon lu dul ngir jàngale yar xidma ak nag di fa bàyyi loo xam ne dañ koy dund ak di ci dundal njaboot gi nga xam ne Mbàkke Xewar gi mën nga cee tudd Saam di ñaali mën nga cee tudd Palsek Mesere Bustaan ak dëkk yoo xam ne sax Sëñ Mor Jaara da koo sancoon ba pare may ko ñeneen ci ay sëriñ tey xam nañ ay dëkk yu ñu xam ci yoon wi yoo xam ne yeneen kilifaa fa ne te moo ko sanc pare jox leen ko loolu di fësal bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ba ci sëñ bi mu nekkee njaare ne am na ay tool yoo xam ne Sëñ Mor Jaara da ko doon baylu yoo xam ne sëñ bi rek la ko daan yónnee la ca juddoo mooy di ko xidmaalit ci kasbul xalaal di ko yut te xam ne sëñ mag bi ci boppam sax amoon na ay tool yu amoon ci boor njaareem yoo xam ne moom sëñ bi li mu daan jëfandikoo ci la daan jóge fi mu ne sëñ bi li mu nekk njaareem lépp fi mu ne addee li muy bari bari moom ci boppam li mu daa jëfandikoo ci lu moomal boppam ci kasbul xalaal ci la ko daan jëfandikoo te loolu bu jërul ñu ci yaatal ndax waxtu du ko xaje waaye ñi koy bay sax am na lu ñuy jàng ci alxuraan bis bu set loo xam ne bis bu set dana am lu ñu jàng ci alxuraan ñi bay mbay mi loola sëñ bi li ci ëpp ci li mu daa jëfandikoo ci loolu la daa jóge ci biir këram gi bi mu nekkee njaareem loolu di fësal bu baax ne yooyu yi may wax yëpp ci yoon ni sëñ mag bi da cee jiitu ba pare mag ñi doog a topp ci ginnaaw kon Sëñ Mor Jaara daana liggéeyal amoon na rôle bu am solo ci biir kasbul xalaal googu ci biir yoon wi di yoonu murit kon ci gàttal rek ngir ñu tënk benn bi ci des kon mooy al adabul mardi yi ndax wax nañu ilmun naafi wax nañu amalu saalih ñetteel mooy al adabul mardi yi mooy teggin yu ñu gërëm nag gis ngeen sëñ bi adab la fekkoon muy teggin mu ne al adabul mardi yu teggin yu ñu gërëm li tax ñu gërëm ko mooy lépp lu ci jaam bi def da koy def rek ngir sàkk jëmmi suñu borom bi subhanahu wa taala loolooy tax mu doon teggin yu ñu gërëm te gis ngeen sëñ bi wax na sax ne suufiyanke yi daanañu wax bu yàgg ne at-turuqul muusilatu ilallahi taala ala adadi anfasil xalaayiq walakin aqraba ilallah al adabul mardi wa tasawuf kulluhu adab ne yoon yi jëmee ci yi tax nit ki àgg suñu borom mi ngi bare ne nooyu mbindee fi mooy kenn xamu nu mu toll rek waaye bi ci gën a gaaw mooy ay teggin yu gërëm daane tasawuf nag lépp ay teggin la teggin yooyu sëñ bi xam ngeen jàngale na ci lu bari moom sëñ mag radiyallahu anhu ba wax na sax ne
teggin yooyu noonu suñ mag wax na ci ne ñaar rek la yu dox diggante jaam beeg boromam ak yu dox diggante mag moroomi jàmm ne yu dox diggante jaam beeg boromam mooy lu mu ko digal mu def lu mu ko tere mu ba lu mu dogal bu ko defalee xéwal mu sant ko lu mu dogal mu neex ko ñeent yooyu ne yi dox digganteem ak jaam ñi mooy ku suñ borom teral mu teral ko ku mu jay mu jay ko ku mu banoon mu bokk noonu waxtu bi dem nañu duñ mën a kii waaye dama ci bëgg a taxaw ci benn rek mooy li mu wax ne teggin yi dox diggante jaam beeg borom bi mooy li mu ko digal mu def ko imtisal awamir loolu suñ Mor Jaara fës na ci jaamu yàlla buñ tuddee jaamu yàlla xel yëpp dem ci moom ijtinaabu nawaahi mooy li la suñ borom tere doo ko ba da nga koy sori maanaam doo ko jege ba koy ba mooy ku jub rek istiqaama ñetteel bi mooy lu suñ borom bu la defalee xéwal nga sant ko ñeenteel bi mooy bu la defalee xéwal nga sant googu wax nañu suñ Mor Jaara daana wax ne téeméer raaka yi muy julli sax di ko julli guddi gu ne lim ci yéene mooy di ci sant suñu borom ci suñ Tuubaa mi mu leen baaxee waaw daan na wax loolu ne téeméer raaka yi jubluwu ci loolu rek di ci sant suñu borom ci suñ Tuubaa mi mu leen baaxee mu feeñ ci seen biir nga xam ne njaboot gu ko amoon jël waaye ñoom ñii la ko suñu borom baaxee nag ñeenteel bi mooy nag lu suñ borom dogal mu neex la boobu nag suñ Mor Jaara fes na ci loolu ci nii mu doxee ak suñ Tuubaa radiyallaahu anhu kon ay teggin yi war digganteem ak borom mooy li suñ borom dogal ci digganteem ak suñ Tuubaa mu neex ko dëgg-dëgg neex ci léppam féetale ko gis ngeen njabootu suñ Mor Jaara sax jigéen ñi ñëpp ku ci ne fa nga ne suñ Tuubaa la fa yóbbu nga xam ne suñ Tuubaa taxaw doxi bi mu doon doxoo njabootu boppam moo doon doxee njabootu suñ Mor Jaara teqalewu leen ba am na sax fu mu waroon yóbbu ci kenn ci njabootam mujj am na ngant lu ci amoon mu jël kenn ko suñ Mor Jaara yóbbu fa ne benn la nga xam ne ni suñ Mor Jaara daa taxawee ci jamonoy xalwa yi sëñ bi mu demee ba togg dëgg-dëgg ñaari kër yi da ko boole muy genn moom fu ne la fa war nekk moo koy dox loolu kon di lu fes mënoon nañoo ñëw ci wàccuwaay bi nga xam ne sëñ Mor Jaara am na ko taxawaay yi mu amoon nag moo tax bi mu fi jógee keroog yoon wépp ànd ko jooy wax nañu sëñ Tuubaa ci boppam radiyallaahu anhu moo joxe woon ndigal ne ñëpp nañ ko marsiyaal waaw jox mag ñi ndigal ne nañ ko tuddee doom mag ñi néew na ko ci tuddee sëñ Mor Jaara doom néew na ñi ci mënoon a way néew na ko ci marsiyaalu sëñ Mor Jaara bi mu fi jógee ñëpp nag ñëpp loolu kon di fesal ne taxawaay bii mu amoon ci yoon wi moo tax yoon wi gëmewuñ ko woon ndeysaan ñoom ñëpp xamit fi ko sëñ Tuubaa tegoon mboolem ku daa jóge ci wet gi jëm Njaaréem ne da nga jaar sëñ Mor Jaara doog a dem ndax xam nga ne bu waagee sëñ bi dana laaj ndax jaar nga sëñ Mor wala gëj nga fa ngir bëgg-bëggu sëñ bi daan nañ def lu mel noonu wax nañ ne keroog bi mu fi jógee sëñ Tuubaa ñaanoon na ne faaw mu ñëw ci ngir taxaw si njaboot gi ci dëj beeg yu mel noonu ba biñ ñaanee ba ñaan sax mayoon nañ ko ñetti fan moom sëñ Tuubaa man gisoon naa kayit woowu noonu mayoon nañ ko ñetti fan ngir mu mën a ñëw Mbàkke def fi ñetti fan delluwaat Njaaréem waaye mujj gi mbooloo mu bari mi ak xam ne xëy na déggoon nañ sëñ baa ngi bëgg a ñëw ak sëñ Mor Jaara taxawaay bi mu amoon taxoon na mbooloo mu bari goo xam ne sëñ bi mujj ñëwut xam mën naa mu am ci ndigalul biir waaye ñaanoon na moom ba tubaab bi mayoon ko te boobu rek lañ xam ci bu ñu mayoon sëñ Tuubaa ngir mu ñëw fii ginnaaw bi ñaanaat nañ ba sonn ba ay rakkam ñëpp signé ngir ne dañoo bëgg ñu may ko joxe garanti seen bopp yoo xam ne maam Thierno day signé maam Cheikh Anta signé sëñ Massamba signé sëñ Balla Coro signé ne ñooy garanti sëñ bi day dem ñëwaat waaye saa bu ñu leen ko diggee rek mujj gi tubaab bi duñ bañ xëy na loolu la suñu borom bëggoon moo tax rek ba saa bu demee mu kii kon daal ci gàttal sëñ Mor Jaara mën nañoo wax ne ku mat a waxtaane la ci jamono ju ne ku amoon taxawaay bu am solo la ci yoon wi looloo taxoon ba sëñ bi teg ko fi mu ko teg murit yi teg ko fi ñu ko teg loolu fees na ci niñ ko daan tuddee doom fees na ci seere yi am solo yi ñu def ci moom ba bi mu fi jógee sëñ Mbàkke Buso mi ko doon taxaw di kenn ci magi murit yi seeral na ko loo xam ne doy na seere mooy wax ne sëñ Mor Jaara bi mu fi jógee ak bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee ak tey jii tiimaatuñ ko gën sëñ Mor Jaara mi tiimuñ ko fi ndax mbaax moom ci mbaax la yam te lépp a mbaax la mbaax mi ngi yem ci li ko sëñ Tuubaa seeral bi mu fi jógee moog sëñ Mbàkke Kajoor ne yóbbaale wuñ bor yóbbaale wuñ bàkkaar loolu fi la mbaax yem mooy kon seen diggante ak seen borom lépp jag na seen diggante ak seeni moromi jaam lépp jag na waxtu wi ñu ngi may junj boobu ba léegi ne yegsi na des na yeneen xam naa kon ci jotaay biir ñëw rek incha allahu taala danañ gën a yaatal ci ñaar te mooy digganteem ak sëñ mag radiyallaahu anhu ak wàccuwaay bi mu am na ci biir yoon wi bii dañ doon fësal rek taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci biir yoon wi te ñu bàyyi ci lu bari sax xëy na lépp lu ci ay rëcc ñu ngi koy jégalu di ñaan suñ borom fayal ñu ko te taas ñu ci barkeem te sàmm njaboot gi mu fi nekk gi mu fi bàyyi ba lim nekkoon ñu mën koo wéyal ba ñuy fekki ku baax rek Cheikhul Khadim radiyallaahu anhu yóbbu ngërëmam yóbbu tawfiq suñ borom yóbbu tax àddina ak alaaxira fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh